Baye Wilane TV منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء العالم. كوسي ما لا إله إلا الله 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 عجبا دون كوسي عجبا دون كوسي لا إله إلا الله Day fame, yalla day fame. So janka yaka wallo, mam yaka wallo, asusa yaka rammo. من خيار سيدي مختار جسفل نكو بلاي كوكو موي لير بو بريكي مختار في الفكام جيجو ليركي كن دوكوس متل نمودين سيدي ولاية جمين جرينغا يو بايكوكا سيدي مختار ينبانونا أمسي موري سيدي مختار وكلنا يوم كلنا جد الورد خيار من الخيار من الخيار قبلنا فتاي lépp jubal nañ ma réew fu ma sëkk ak lépp nag waaye li ma lay ñaanal sëñ bi da nga gudd fan say taalibe nañ taxaw yow say taalibe nañ taxaw kii ma nekk étage parce que Baye tabaxoon ne moom mooy kër Baye ca Kaffrine bu pour kenn bu pour àdduna bi dañu naa benn góor nag mu ne képp ku dëkk Kossy ku ne texe nga parce que bu neexee ne tey Kossy moo gën ci àdduna bi parce que mooy fi nga xam ne fi la Baye njëkk te taalee faydu bustaanu xaari fi ne nii yow nga dend ak moom mu ngi nii
kër xalifa Cheikh Ahmed Tidiane mi génn àdduna këram a ngi nii mooma pàkk bi sant yàlla ci loolu fi nga xam ne fi la Seydina Fall doon takkee bopp bàyyi ba mu ne ko loolu kii su ma neex sax mën naa ni géej sëñ bi yàlla na nga gudd fan lay ci paan yi loolu xaw na yàgg kon nag ñëw nañ fi tey dëppaat nañ bustaanu aarifina gi Cheikh Abdou Barama daan roose may nañ ko fa kër ne ko dëkkal yéen ñëpp déglu ngeen Cheikh Abdou Barama mu ne ñun ñëpp Kossy lañ jëm kon nag ñun ñi fi ne nañ toog fii nag dañoo bëgg balaa déwén ñu collectif du làmmeñ nag kenn ku ne xam ne buñ ne collectif ciment fer ndox béton moo koy def kon xaalis lañ koy defee yéen groupe yi nekk Medina Baye Kaffrine kenn ku ci nekk na préparé boppam lépp luñ ko sas ci kër gi mu def ko yéen ñi jógee Thiès préparé leen seen bopp Cheikh Gissé préparé sa bopp kenn ku ci nekk dinañ la woo téléphone jokkoo ak yow ne la kër Cheikh Abdou Barama ga ca Kossy loo ca def ku ci defut diwén buñ teewee fii dañ ne ko diw sangam defut ci jaane moom li mu leen wax dana ko def sa Cheikh Dramé mu ne dana def 1 tonne kan la nañ commencé sa Thierno bindal ma sa Cheikh Dramé mu ne dana joxe tonne Saas Baye Wilane Dakar 2 tonnes dëkk enregistré jox ma téléphone ma koy enregistré bu gën a gaaw surtout Cheikh Abdou Barama moo commencé feeñ ci jaww ji parce que Dembo Ndiaye bi xaraka da woote ci rabita bi groupe bu nekk yaa ngi tiit ñaari dërëm xamaloo ko waaye ba Cheikh Baye wala wootee lëmboon mi commencé rulli gis ngeen lañ fa dajale Papa Diop daf maa dëkk Cheikh Abdou Barama nag moo ñuy ñaanal nañu bisi ngi ñëw boo xam ne da ngeen di njëkkalante joxe ci yàlla kon lii ñuy def du laal xol yi waaye dafa bindu 5 tonnes ma ne ko mukk man lu ne mën nga ma ciy dóor ba mu des liggéey ci yàlla wir daan bindu naa 10 tonnes La ilaha illallah La ilaha illallah yëfu yàlla la Baye Cheikh Ibra Fall ñëpp xam nañ ne borom wilaayatu la wér moom mun naa romb fii 2 personnes 3 personnes ñoo may topp Cheikh Baye bu jaaroon fii moom rek téléphone bi sax dana ko topp téléphone bi loolu mais yàlla la loolu man ma si dara su ma ko jéemee peex sax li naroon na màgg si man dafay nëb kasaw xunnu mais toog di am jafe-jafe yàlla moo tracé yoon bii jagata yaa ngi fay jaar oto yaa ngi fay jaar camion yaa ngi fay jaar pasero yaa ngi fay jaar ñoom ñëpp ñoo bokk yoon waaye gën nañoo foorante nag waaye nag yàqulu dara nag kenn yàqul na sa morom ku ñëw jàll mbirum yàlla yaa ngi lonku nag si bopp waga bi bopp bi fu mu jëm yóbbaale la moo gën a wóor nga ne naa ñëw jokk naa jiitu waga bi naa jiitu boppa parce que boo jiitee boppa taxaw sa yoon bu mu war a jaar ñëpp xam ne ne kañe bu jaaree bu traversé fi saxaar war a jaar da koy mokkal soo bëggee nag doo mokk te da nga jëriñu bu naan jotee nga naan bu lekk jotee nga lekk
bu solo jëlee nga solo waaye sa waaje lonkal si waga yi nga def bopp baa ngi nii kum neex bopp baa ngi nii kum naqat bopp baa ngi nii kum neex yàlla koy may yàlla may bam ko may dafa yàgg mais yan na bu mu dëj di lay maa ngi taxaw suñu su fekkee ne bàyyi si Ibrahima Fall moo jur yan na nga dund téeméeri at yoo xamante ni dafay neex lool gars yi yaakaar ne yaa ngi màgget fekk yàlla nga lay kattanal gars yi yaakaar ne yaa ngi feebar fekk yàlla nga lay wéral te wuli bi yàlla nag boo gisee ñu naan nii nga yaakaar dañoo sonnuñu tëbb yaay foor mu diis mais gannaaw naayu lii la mooy wëliw yàlla yi fu ngeen gisaan Cheikh du Barhama naan nii léegi mu def nii dañ ko sol côté bi ba mu fees ñu ne ko orienté waatal mu orienté rek gars yi solal ma sa waay mun naa wax sama lu nekk nag parce que ku xam laa waaw waaye bàyyi mosu ko joxoñ yàllaa ko joxoñ moo tax koo bëgg rek bëggoo bàyyi wi naan sax yàlla nga bëgg yàllaa ko joxoñ parce que bàyyi moo daan xitmaal doomi jàmbur yi naka yow yàlla dénk naa la sama doom yi waaye ku dénk yàlla sa doom yàlla bu defaree sa doom waaye topp ci rek sa waa ji képp ku fi nekk waxal bàyyi war na gudd fan lool ànd ak wér ànd ak wér nee naa nag ndukumaan nag xam nga dama ñëwee leen cosaanal siyaara Kossy bàyyi ëwal dekkil na ko dëgg la wallaay bi ma génnee ba gis confa bi ba si ngi ñëw bés booy ñëw Kossy ni sama baay daan def loolu mooy am waxtu wu sëriñ Abdou daan ñëw Kaffrine di ñëw sama baay siyaara si sama baay day ju taxaw di ko teeru waaw di ko teeru xam na magu taalibe yi ñëw na ba léegi yaay magam taalibe yi nag dëgg la bu wér ba léegi yaay magam taalibe yi bu wér vidéo yaa ngi fi man fit am naa ko wilaayatu am naa ko yàlla am naa ko dëgg la tas leen vidéo yi man maa wane yaay magam taalibe comme neex maa ko wax comme soof maa ko wax donc man sama baay rek laa gëm de sama baay rek laa gëm xam nga tax ma gëm sama baay man xam naa sama baay parce que sama baay moo ne Serigne Abdou yaay magam taalibe tey rek maa ngi waxtaan benn waxtaan ma ne Baye Cheikh Ibra Fall ngand la ngand ak Cheikh Ibra Fall gi yow doxal ba xam Serigne Abdou kan la ci ngay xamee ngand ak Cheikh Ibra Fall doxal ba xam Serigne Dame Ka kan la ci ngay xam ngand ak Cheikh Ibra Fall gi doxal ba xam Serigne Mokhtar kan la gis nga wo teggi sax ñooñu rek xamal Serigne Abdou rek tigi xamal Serigne Abdou rek boo ko xamee rek da nga xam ne waaye Cheikh Ibra Fall li tax bàyyi na ko demal dekkal Kossy jërëjëf Baye Niass bi may gën a neex nag mooy ngeen di ko sikiralee Cheikh Baye mooy bu siyaare jeexee bu ñibbi jërëjëf Baye awal jërëjëf loolu jërëjëf képp ku ko wax parce que ñëw jërëjëf yomb la ku sa xol bi te wax jërëjëf